asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu sama soppe yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziarewaat ku si nekk maa ngi lay fekk fi nga toog maa ngi saafuwante ak yéen ndaxte am na ñoo xam ne ñu ngi déggante te gisante wuñ am na ñoo xam ne jot nañu gisante waaye nag lu si mënti am rek xam leen ne fonk naa leen bëgg naa leen respecté naa leen bu baax a baax a baax te maa ngi leen nuyu ku si nekk rek maa ngi ko fekk fa mu toog mu nuyu ko ñaanal ko di sàkku itam ngeen ñaanal ñu. ba nga xam ne lu ñuy jëf nii di ko def mu mën a continuer ba nga xam ne lépp lu ñu fiy def rek te mu nekk lu jub te mu nekk lu baax rek yàlla mën see def barke ba nga xam ne ku si nekk rek lépp loo xam ne def na ko rek mu mën see gis résultat bi ndaxte ñun yéene rek lañ am yàlla mooy mottali kon yal na yàlla mottali yàlla mooy matal yal na yàlla matal ñun yéene bi rek lañ ci am incha allah kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen tasaare vidéo yi di ko partager. ndax loolu mooy tasaare mbir mi ba nga xam ne keneen koo xam ne ma nga fële te amul occasion pour mën a jot si mbir mi mën see jot waaw comme démb gis ngeen ma jox leen kaaraange gu baax a baax tey nag ma ñëw jox leen ubbeekaay nee naa leen àddina loolu la kaaraange ubbeekaay diggante yi neex dégg nga mucc loolu daal mooy mbiri àddina tey nag ma indi leen lu jëm si wàllu fatxu lu jëm si wàllu ubbeekaay mi ubbeekaay bu am solo lool. ndaxte doomu aadama bu ne soxla na ko moo xam nga nekk si béréb bu liggéey liggéeyu kaay bëgg faa avancer moo xam nga nekk fenn ba ñu jëlee la fa moo xam daal bari na kon nag tey ngeen déglu ma bu baax a baax si mbir mi muy surat waaqiya yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko suratul waaqiya ngay bind ay boo jot nga def si comme bandu kule ay comme bi ma joxoon démb rek mais bii suratul waaqiya la démb yaasin laa joxoon tey waaqiya ngay bind mais ay waaqiya boo jot da nga siy def wa jaaltu lahu maalan mamduudan ay waaqiya boo jot da nga siy def wa jaaltu lahu maalan mamduudan comme ni ngeen ko gisee nii ba mu jeex ay mooy ron yooyu ngeen di gis noonu loolu mooy ayat boo jot rek da nga siy dugal wa jaaltu lahu maalan mamduudan ba nga xam ne waaqiya bi jeex na tàkk su fekkee ne mën nga koo bind juróom-ñaar baax na soo ko mënee bind benn baax na. waaye daal loolu si xamul daal mooy mbir mu am solo moo nekk nii dégg nga bind waaqiya ba mu jeex soo ko mënee bind benn yoon baax na soo ko mënee bind juróom-ñaar baax na nga xam ne waaqiya bu si nekk rek bu dee benn yoon koy bind da nga koy bind rabalante ko ak wa ja'altu lahu maalan mamduudan ay bu dina ñëw si seen écran bi wa ja'altu lahu maalan mamduudan dinaa leen ko wan su ngeen ko mënee bind benn yoon baax na su ngeen ko mënee bind juróom-ñaar yoon ba tey baax na xam nga waaqiya dafa xaw a bëri. dégg nga waaqiya dafa bari trop soo naree bind waaqiya nar ko bind ba muy juróom-ñaar day xaw a métti kon bu ngeen ko mën a bind benn ngeen bind ko benn ay baa ngi nii muy wa ja'altu lahu maalan mamduudan moom ngay rabalante si ay waaqiya yi maanaam kii boo jot rek nga def si waaqiya ba'du kulli aaya nga def si wa ja'altu lahu maalan mamduudan incha allah dégg ngeen. léegi su ko defee soo demee ba nga xam si ni bind nga ko ba bind mi yëpp pare ba bind mi yëpp jeex nga jël ko nag daf ko saafara dégg nga daf ko saafara nga boole ko parfum boobu ñuy wax bintu Soudan nga xam ne yàgg naa ko fay joxe parfum bintu Soudan bu leen ko fàttee bintu Soudan yàgg naa leen ko jox pour ngeen koy jëfandikoo dégg ngeen waaw na ngeen fas yéene di ko boole si seen ay càngat parfum bintu Soudan surtout càngat ubbeekaay yi dégg nga. dana leen jàppale suy bëree bëri voilà kon parfum bi moo nekk nii muy bintu Soudan bi ginnaaw bi nga bindee waaqiya rabalante ko ak wa ja'altu lahu maalan mamduudan ba mu jeex soo paree da nga si boolee parfum bi ñuy wax bintu Soudan su ko defee nga koy sangoo incha allah bët bu set amul lim da ngay sangoo rek ba mu jeex bu nga ko mënee sangoo juróom-ñaar baax na waaye daal nga koy sakkanal sangoo ko ba mu jeex bu jeexee soo mënee bindaat nga bindaat sanguwaat ndaxte lii moom tant que yaa ngi lamboo ak moom yàlla dina la dimbale ba. lu jëmee si ay wàllu toog ñàkk am liggéey wala ñàkk am xaalis wala toog mbir yi dëgër si sa côté dina la kii soo gisee dem moo jox leen kaaraange gi loolu kaaraange gu boo leen ko defee ngeen def ubbeekaay bi incha allahu rabi da ngeen gis ay résultats dégg kon yaakaar naa li ma leen expliqué leer na su ngeen gisee may sonn di leen di répété mbir mi damay bañ rek ni may envoyé message di ma laajte waat te vidéo bi mënoo ko ñàkk déglu nga déglu tuuti rek arrêté. gis numéro bi ne da nga may woo laaj ma nga loolu tam day métti kon da ngay nii déglu vidéo bi ba mu jeex su ko defee lépp lu ma si wax da ngeen ko mën a xam nga mën ko jëfandikoo te lépp lu ma leen jox fii nii yu wér la yu baax la lépp rek pour bëgg ñëpp mën a avancer ñëpp mën a dem si kanam alors am na ñoo xam ne ay soutien de famille leen ñii nii mooy xam góor wala jigéen yor kër nit ñi yaakaar la dégg nga nekk si liggéey
yenn saa yi nag boo dëgërul sa yaram tuuti da nga fay jugee wala nga perte liggéey bi wala ñu xeex la nga jugee fa wala leneen dégg nga wala nga nekk si àddina bëgg a yëngatu dégg nga nekk si ay mbir nga jékki-jékki rek mbir yi taxaw yooyu yëpp ñàkk jug sa yaram moo koy waral yàlla lu tax mu wàccee yenn saar yi wàccee yenn aaya yi wàccee yenn garab yi nekkul dara moo tax yàlla def ko kon nag góorgóorlu leen si côté boobu lii ngeen di gis muy timin moom bu la neexee ngeen boole ko si saafara si sangoo ko bu la neexee ngeen boole ko moom kese maanaam sunguf si ngeen di jël rek def ko si siwo dégg nga boole si xorom ak suukar su ko defee ak suufu marché suufu juma yu demee noonu nga di ko sangoo moom tam baax na lool si wàllu fatxu wàllu ubbeekaay dégg nga incha allah kon tey nag loolu leen indiloon muy mbir mu am solo lool ngeen fas yéene koo def rek yàlla defal leen si tawféex ak taysiir kon incha allah ñu ngi yam fii di leen jox di daje ba suba ak jàmm incha allahu taala ñu ngi leen di ñaanal di sàkku ngeen ñaanal ñu yal na yàlla defal leen jàmm defal leen tawféex defal leen gudd fan ak wér xiir leen si jàmm yàlla xiir ñu si jàmm yàlla xiir ñu si lu baax xiir ñu si lu jub barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.